asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu yu gàtt rek ci coow loolu nga xam ni moo topp Ahmed Khalifa Niass, moom itam toppati sax laay wax fan yi yëpp. muy jëmm joo xam ne ji man yéene woon naa ko fii mu toll ci dundam mu mën a réparer ay rëcc-rëccam ak ay damm-dammam, ndax waxoon naa ko fi bu yàgg, bu ko neexee ak bu ko naqaree benn tànkam moom dugal na ko ci bàmmeel, yàlla na ko fi yàlla bàyyiwaat. waaye 75 ans ku ko am te war a dund maximum 100 ans, xam nga ne li la dese bariwul, kon nga jéemoon a dabaatal say rëcc-rëcc moo gënoon. waaye saa yu ñu xëyee suba nga dolliwaat ci xar mi karaw, loolu moom jàpp ma ne lu rafet la. moom su fekkoon ne gëm na xam-xam wax dëgg yàlla te jox ko gëddaam, dina xam ci yan plateau lay toog, xam kan lay toogal, xam nan la fay toogee, xam lan la fay toogee. kon su boobaa dana nekk tey jii benn miroir, seetu bu rëy a rëy lay doon ci réew mi, nga xam ni saa yu génnee wax ay kàddoom leer gu rëy dana génn, nit ñi mën cee jëfandikoo. ndax nag su fekkee ne amul xam-xam bi ñu jàpp ne moom la am, bi ñenn ñi jàpp ne moom la am na loo xam ni kenn sañu ko bañal, mooy ku yàlla may xel la, macha allah. il est très intelligent. intelligence nag boo ko canaliser wul moom, soo moytul musiba moo la cay fekk. li indi wax ji nag mooy coow li ngeen dégg, mooy plateau télévision boo xam ni mbooloo toog nañ fa di indi ay leeral ci xew-xewu jamono, muy mbirum góor jigéen yi. moom mu woote ca biir émission ba wax fa ay kàddu yoo xam ni yii daal mënoon naa ñàkk, ndax ñooñu dañoo saxal ne dem nañ ci xalif yi. moom mu ne xalif yi recevoiru leen, xalif yi si ñëwuñu, nangam. ndok ba nga xamee ne ñooñu muy sëñ Babacar Mboup ak ñamu àndal, fa saasa sëñ Babacar Mboup génnee na ay këyit, te ci plateau télévision la doon waxee. nga xam ni këyit yooyu mu génnee, su fekkoon ne yoru ko woon ci loxoom, la doon jaadu mooy ñu suspendre émission ba, sax jar na ko, ñu dem jëli kayit ya indi ko, ndax keroog moom marqué nañu coup bu am solo. su fekkoon ne kayit yu nekkul ci loxoom, dafa waroon a yónnee ñu jëlali ko kayit ya, ndax kayit yooyu nag wax ju leer nañ ñi la ca wax ci kuy doyloo leer. ndax télévision nga toog tudd xalif yi ci seen tur, wane ay kayit, yaakaar naa ne loolu lenn képp moo ko mën a weddi, lenn rekk, mooy xalif bi ci boppam waxal boppam ne man mii de loolu ñooñu wax ne maa ko signé wu ma ko, waaye ku dul moom mënatu koo weddi. kon loolu doy na. say mbokk bu fekkee ne dañoo jóg nekk ci benn combat, say mbokki jullit, say mbokkum réew, la ngay sañ mooy bu la combat ba intéressé wul, doyu la, sañ ngaa toog jàpp sa njàmbur. ci combat bu mel nii nga xam ni principe de base bi mooy góor jigéen ak xeeti ñaawteef yi nga xam ni ñoo xew ci jamono, ñu taxaw xeex ko. loola la ngay sañ
mooy yow xëy na émettre ay réserve ci plan yi ak stratégie yi loolu sax mënoon nga ko wax nii ngeen di doxale nii ngeen di jaare ah bu ma sañoon ñu defee nii bu ma sañoon ñu defee naa loolu ku ne sañ nga ko ci mbooloo mi nga bokk suñu sàmmonteeg yow ci plan yi ak stratégie yi xayrun ngeen ànd dem ci combat bi suñu sàmmontewul ak yow ci stratégie yi nga gis ne loolu am nay risque ci yow wala am nay risque ca mbooloo ma nga dégager sa responsabilité sañ a toog ne wala boog nga bañ a jëf bañ a def la sëñ Saliou doon wax awma ci defar awma ci yàq loolu ku nekkit sañ nga ko waaye doo sañ nag fekk combat bu mel nii nga xam ni ay valeur la ñu war a incarner ci réew mi contre valeurs yi ñu gas leen suul nga dikk di affiché wu ouvertement di wane ne ànduloo ci su boobaa nag wax dëgg yàlla nit ñi danañu posé wu ñaari question benn bu njëkk bi mooy lan ngay gañe ci lii ngay def bi ci topp mooy kan moo la envoyé ku la yónni ndax nag mbir mi nag kenn xamul lu muy nuru ndax nag fii xeex bi toll man sax wax nañ ma ko fii bi ma defee bërki démb vidéo wax ci doxalin wi am na ñu ne fi xeex bi toll déedéet fi xeex bi toll nañ wax dëgg rek te yàlla tax dëgg comme amuloo nag benn preuve yow mi nga xam ne yow yaay weddi ndax bi nga waxee ci saa si ñoom génnee nañu preuve yàlla konte ku nekk ci réew mi saa yu ñu la joxar bee baaraam nga mën a lamb sa poos génnee luy firndeel loolu mooy comportement jullit mooy comportement gor man daal lu ma àndul sañ naa taxaw ne ànduma ci walla ànduma ci nii waaye nag duma xëpp suuf mukk ci yëfi jàmbur yoo xam ne yi su ma xooloon sama bopp ca biir gis ca sama bopp bu ko defee nag askan wi ñoom ñoo waroog seen bopp di settantal di teeylu di nattale nag ñaar yoo xam ne yi xëy na bokkuñu nga xool lu ca gën a yenu maanaa ndax nag koo xam ne kii dañ lay jiñ xuuxaan ragal naa ni soo bëggee setal sab der sàgganu dana ci am yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu